yonent bi Moussa man tout le temps dama koy wax damay bañ ñu def ne mooy sa karaw nii faaw mu sëq man gisi Moussa billahi wallahi wa taalaahi loolu du sunna neexu la wax nag ci réew mi mais dama ne loolu du sunna yonent bi mooy jikko yi mbokk yàlla waxuñu def mel leen ni yonent bi mel ci melokaan mënuñoo nuroog yonent bi kenn mënul nuroog yonent bi ci melokaan xoolal te sax dafa xaraam sax nit ne moog yonent bi dañoo nuroo Moussa loolu sax day araam parce que yàlla moo ko ne nuroo woo kenn melokaan waaw nuroo woo kenn melokaan yàlla royloo wuñu melokaan rasulullah déedéet jikko yonent bi la ñu royloo amul fu mu nu royloo melokaan wi noonu jikkoom la nu royloo Moussa kenn mënul nuroog moom koo xam ne xar kanamam moo dàq weer koo xam ne xar kanamam a dàq jant koo kenn waxu la nga jéem a rafet lu pour nuroog moom kon ay defar sikkim ak tus nga loog yooyu yëpp du sunna bu ñuy sunna bu dee ci wàllu sunna nag ni ko boroom xam-xam yi tënkee mooy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko muy lu mu wax ci ndigal mbaa ci tere yépp sunna la ndax niñ war a toppee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci sunnaam ci yim ñu digal noonu lañ ko war a toppee ci sunnaam ci yimu ñu tere maanaam bu dee lum ñu digal dañ ko war a def muy sunna bu dee lum ñu tere it dañ ko war a bàyyi muy sunna kon lépp lum wax sunna la wala muy loo xam ne da koo jëf ci kanamu saxaaba yi ñépp gis ko wala it muy lu saxaaba yi def yonent bi alayhi salaatu wassalaam fekke ko te terewu leen ko mu bàyyi leen ca yii yépp dañ koy jàppee sunna te yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp ñoo ko soloo xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu Umar yàlla na ko yàlla gërëm yonent bi ni ahfu shawaariba wa waffiru lihaa xaaliful mushrikiin nee na ngeen di wat seen mustaas yi mooy karaw yi di sax ci suufu bakkan nee na ngeen koy wat wala ngeen wàññi ko mu ni nag bu dee sikkim nag na ngeen ko bàyyi na ngeen ko yar na ngeen ko defar ba mu jekk te bañ ko wat ndax ngeen wuuteeg mushrikuuna yi yonent bi ku taroon la ci wuuteeg mushrikuuna yi moo tax mu daan wax bu leen wat seen sikkim yi bàyyi leen ko noonu juzu shawaariba wa arxul lihaa xaaliful majuus xadis boo xam ni Nasaa'i solo na ko mu ne na ngeen di wat seen mustaas yi te na ngeen yar seen sikkim yi bañ ko wat kon loolu sunna su wér la ba ca des mooy yàlla sun borom tabaraka wa taala nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu nee na lépp lu leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam ëndil ci ndigal na ngeen ko jël te di ko jëfe waaye lépp loo xam ne tere na leen ko na ngeen ko bàyyi na ngeen ko wattandiku kon loolu mooy dëgg kon képp koo xam ne nee na bàyyi sa karawu sikkim mu sëq du sunna loolu day képp ku ko wax jóom na lool te lam wax nag wuute naak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuuteeg waxi borom bi tabaraka wa taala bokkum jullit nit ki ci boppam li nga xam ni melokaan bi ko yàlla bindee sañu cee soppi dara lu dul loo xam ni ndigal la ci am bu ko soppee rek dafa mel ne que dafa topp seytaane te suñ borom tabaraka wa taala tere nañu loolu bokkum jullit bi yàlla wax na ci alquraanul karim di xas seytaane mu ni laanahu llah wa qaala la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda yàlla mu ni seytaane day rëbb naa ko dàq naa ko ci sama yërmande moom seytaane nee na danaa jël ci sa jaam ñi yow yàlla lim bu bari lool jël gi nag mooy danaa leen tere li nga leen digal tey danaa fexe ba ñu def li nga leen tere moo tax ci biir laaya bi seytaane daf ni wala amurannahum fala yugayyirunna xalqa allah
wa man yattaxidi sheytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraana mubina. yàlla mu ne seytaane sax daf ne danaa digal sa jaam ñi yow yàlla ba ñuy soppi seen melokaan. su ko defee nag yàlla mu ni na ngeen xam ne képp ko topp seytaane ci loolu bàyyi fi la yàlla digal perte na pertaange gu bir pertaange gu mag. teyit wat sikkim bokkut ci li yàlla digle, waaye nag li yàlla digle ak yonentam mooy ñu bañ a wat sikkim bàyyi ko, waaye nag di wàññi mustaas di ko wat. loolu mooy li nga xam ni mooy liy dëgg. ba ca des mooy képp ko wax ni ñu ni diw dafa nuroog yonent bi dafa xaraam, loolu it ko ko wax juum na de. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moom ci boppam mas naa wax ak benn saxaaba. li may nettali nii xadis la boo xam ni Buxaari yu soloo na ko. xadis bi Albara ibnu Azib moo ko nettali. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mas naa wax Ali ni ko anta minni wa ana minka. nee na ko man day yow ci man nga bokk, man ci yow laa bokk, maanaam benn lañu. mas naa waxit Jaafar ci même xadis bi ni ko ashbahta xalqi wa xuluqi. nee na ko yow Jaafar day nuroo nga ak sama jëmm ak sama jikko, nuru nga sama jikko ak sama bind, nuroo nga ak man lool. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxal boppam. kon képp ku ni diw dafa nuroog yonent bi ko wax na lu xaraam, loolu day waxi njoomte la. Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm daan na wax naan amul kenn ku gën a nuroog yonent bi ci Xasan doomi Aliyun. moom danaan wax ni Xasan doomu Ali mii nuroo naak yonent bi lool ba amul kenn ku ko gën a nuroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon bu doon lu xaraam yonent bi du ko waxal boppam, Anas it du ko wax ci Xasan ibnu Ali. kon loolu waxi njuumte la. ba ca des mooy yonent bi ci boppam xanaa mooy sang bi nga xam ni yàlla moo ñu ko royloo, mooy sang bi nga xam ni moo gën ci nit ñi ñépp, gën a ragal yàlla, yàlla gën koo bëgg. xanaa ku mel noonu kay nit ki war na xool sax ni ko yàlla bindee mu jéem a nuru ba mel noonu. loolu ndam la bokkum jullit. kon daal liy wér mooy képp ku ni yar sikkim du sunna ba di ci waat, ku ko wax day juum na. ay waxamit wóote naak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaw même sax bu fekkoon ni nuroog yonent bi ci jëmmam du sunna, même bu fekkoon loolu la, kon fan lañu dugal yonent bi digal gi mu ñu digal ñu yar sunuy sikkim? fan lañu dugal wax jooju? waaye it fan lañu dugal wax ji yàlla wax ni lu leen yonent bi digal def leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko? kon bokkum jullit bul nangu mukk kenn di la réeral ci ay waxi caaxaan wala waxi kasaw-kasaw. ñun ñépp lenn lañu yàlla digal mooy suñ diina ñu jële ko ci alquraanul karim ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon diina ji ñoo ko bokk. lépp lu la waaye di daganalal na la indil firnde bi ci alquraan wala ci wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. lu la waaye di xaraamalit na la indil firnde bi ci alquraan wala ci wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu mooy li wér bokkum jullit. yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole dimbalil boppam ba may ñu tawfiiquk mën a topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci topp gu mat sëkk comme nañu ko yàlla digalee. yàlla nañu yàlla dimbalil boppam it ba ñu mën a wattandiku lépp lu ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere, te boole nu defal jàmm fi dunya wa fi alaaxira, defal ko mboolem jullit. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.